cheikh mbiram dafa yéeme ndax dafa doon gan fa mu nekkoon te itam agam àggul fenn waaye révolution yi mu def ci àdduna bi kenn mësu ko def ci àdduna ndax bi ñu nee silkul awliya automatiquement dañu def délégation pour seeti ko pour proposer ko mu nekk xaatim mu bañ yonent bu moom kenn proposé wu ko dañ ko forcé pour mu nekk xaatimul ambiya le cheikh dañ ko proposé ba xam dina nangu nekk xaatimul awliya wala du ko nangu mu bañ mës nga gis ko am fitu ñu di la proposé xatmiya nga di ko bañ mais parce que sama àgg na ca ak xàmmeem mu bañ ko ñu ni ko lu tax nga bañ ko mu ni risque yi li ci nekk ci risque moo tax duma ko nangu ñu dem ceeg moom ba nga xam ni cofeel rekk mën na lu nekk mu su koy accepté bi mu ko accepté mu joxe ñaari charte borom jawharatul kamal Seydina Cheikh Ahmed Tijani def di nit ku kenn xamul lan la moom la turandoom doon qualifié wax ni moom Cheikh huwa al-ghaybu fi shahada. C'est l'antimatière par excellence. moo tax keroog bi mu waxee waxam bu rëy boobule ni amul benn waliyu bu yàlla bind te du sama ñaari tànk mu ngi ci sa kaw fekk bi mu koy wax benn nitu yàlla mu ngi toog ni ko wax nga lu garaaw qadamaaya haataani fawqa raqabati kulli waliyillah min ladun aadam ila nafxi fi suur mun ko wax bu garaaw la bi ci def mooy mu ni nañ ko sécuriser environnement ñu ni kooku mën na nekk parce que cosaan laa ngi ci alquran laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun kooku koy yomb na ñu ni ko bi ci des mu ni ngeen fexe ba sanction bi ñuy tuddee mahq yàlla di ko teg wali wu mag mu bañ ma ko teg sanction la bu nga xam ni yàlla wali wu mag la koy teg ak système bu bépp système bu nga xam ni léppam ci matérialisme la ko teg ñii ñaar la ko dencal kooku ñoom mënuñu ci joxe garantie ba yonent bi benn yoon rekk li ci gis moo di mu nangu moom itam parce que mujj na nangu yonent bi waaye nag Cheikh xam na ndax nangu yonent bi ci catu tuñ dafay wane ni am na charte moo tax mu laaj ko charte bi mu ni koy charte bi mooy nga compter ak ñi ñuy tudde alxassa maanaam booy wut taalibe ba na tudd Alaaji Omar booy wut taalibe ba na tudd Haj Malik booy wut taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij booy wut taalibe ba na tudd Ali Tamasini booy wut taalibe ba na tudd Ali Harazim booy wut taalibe ba na tudd Ibrahim Rayahi
booy wut taalibe taalibe ba na tudd ma jaxate kala booy wut taalibe taalibe ba na tudd alxaaji Ibrahima Ñas wala papaam booy wut taalibe waaw koo xam ni taalibe yi nga am kenn ku ci ne mën na not continent seetal loolu ñu ni ko loolu rek moo la mën a sowe màq du tegu ci sa kaw waaye amul benn waliyu bu nga xam ni mën na rëcc ci màq maara day taal yal nañ ci yàlla musal ni muy tegoo ci système gaañ ko noonu lay tegoo ci waliyu gaañ ko parce que sanction yi ñuy teg waliyu ñett rek la màq ak tard ak xidlaan te ñu ngi koy prononcé ca xëy mahq ak tard ak xëy aadam ila nafxi fi suur mun ko wax bu garaaw la bi ci des mooy Abdul Qadir al Jilani jiitu na la ci mu ni mais Abdul Qadir al Jilani fawqa raqabati kulli waliyillah ba mu koy wax mooy génération ba tolloo woon ak moom mais man bu dee sama bos min ladun aadam ila nafxi fi suur mais wax bi nekkul foofu nitu yàlla bi ni ko danga dal xel ba mu ëpp mu ni ko ci lan mu ni ko yàlla dara safu te mën na xëy bindaat ku la gën mu ni ko lu tax bindaatul ku gën yonent bi bindaatul ku gën yonent bi mun ko ci ësëlam la lànkoon loolu mu ni ko ni mu lànkee ci ësëlam ni du bindaat ku gën yonent bi noonu la bindaate ci ësëlam ni dootul bind waliyu bu ma gën mahq ak tard ak xidlaan te ñu ngi koy prononcé ca xëy mahq ak tard ak xidlaan mahq wali yu mat sëkk lañ koy teg te dañ koy jële ci wujud delloo ko Adam mara day tali c'est tellement humiliant ba moo tax Cheikh bañ ni du ko jël ndax dañ lay jële ci wujud delloo la ci Adam si le retour au néant c'est fini ki ñu ko teg boo demee ci registre bi nit ñiy demee safara doo ca gis turam boo demee ci registre bi nit ñiy demee àjjana doo ca gis turam boo demee ci registre bi ci diggante bi dootoo ci gis turam ndax fat nañ ko abadan te mën na am tegu ko boppam waaye borom gémmiñ gu réy ko ko teg parce que yàlla paaka la kenn du ko jëkk ci mber boo mayee sa sëriñ ci sa làmmiñ lu mu ko mayul du la sacrifier yow sëriñ ba lay sacrifier noonu lay def moo tudd mahq dañ ko ragal ñoom ba mu ëpp tarde nag wali yu waxeex ak borom jamono lañ koy teg wali yu bu xeexee borom jamono kenn dootu ko informé te buñ ko informé wul dootul fekke seen prestation yi te bu ko fekkeetul moo koy taxawaaloo yam
waxuñu waxu kuy parparloo de xaqiqa la ñuy wax loolu tax xam nga ñun fii lu ñu miin mooy xadaratul jumaa mais ñoom la ñu miin foofa mooy jumaatul xadara waaw c'est très important xadaratul jumaa ñun moom la ñu miin ñoom jumaatul xadara la ñu miin bu jotee benn yonent du manqué benn mëlëk ci yàlla jox service du manqué benn waliyu du manqué benn ku bokk ci salihal muminin du manqué am ci bu Seydina Cheikh di ñëw protocole bi di ko gunge mu dem ci barab bi mu gis ay trace tànk mu laaj protocole bi ni kan moo ma fi jiitu dafa defoon ni wali yoo ko jiitu foofu ñu ni ko trace yi bu yonent bi la mu ne kooku sañ na ko kooku sañ na jiitu ma fi waaye bu dul moom keneen du ma fi jiitu pour wax la ñoom seen may boo koy wax te nit du xalaat dafay defa ni dafa am loo ci bëgg fekk seen xaqiiqa ëpp na sax lool